ku ñu wax abul mawahib at-tunisiyu mu tudd muhammad ibn muhammad neena won moytu leen jekk di wax naa kilifa yaag gaay deug deug dem nañu rek mu ne ci deug deug manes na ne demuñu ndax kenn ku nekk ñoom bala nga dem la nga yoron dang ko fi bayyi ñako yello yore ci sa gannaaw yore ko bu amul sax ñuko mëna yore yalla koy denc ba ag ci ka ko mëna yore mu yore ko melna rek bo delo ci mbirum Musa alayhi salam ak Khadir bañu démé ca dëkk bobé bëkku leen dimbali jox leen lu ñu xéewloo te waa dëkk ba gàntal Khadir fekk mbir boo xam ne daa jooy mel day bëgg a daanu mu taxaw temm ne faaw da koy jubbanti ba mu dëgër te Musa ne ko law shi'ta lattakhadha alayhi ajran Musa ne ko ah boo yëkkati mbir bi di ko defaraat day ñu war laa fay ndax nag dekam dana loru te nanguy no defal dara kon day bo yëkëti mbir bi ñu war la fay bañ àggee nag ci Khadir di nettali Musa yamu def te mu jaaxal ko nu mu demee ba àgg ci mbir boobu dane ko wa amal jidaaru fa kaana li ghulamayni yatimayni fil madina وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري قبل موسى مير بدا تيغو ci kaw am kom mo xamne ñaari gonu di ay jirim ñoo mom kom mi te nak seen baay dafa nekkan ku baaxa baax moo tax yàlla di ko wattul gannaawam bëgg suma yëkkatee mbir bi kenn bañ a xam ci kaw moomu dara ba ñaari juróom yi dem bay mag ba mën a génne kaw moomu jariñoo ko nga xam ne kon baaxug waajur wa tax na yàlla wuutu ko ci ñi mu bàyyi ñuy ñaari góor di ay jirim kon waaju baax nga muy bàyyi gannaawam faaw rek yàlla ko koy sàmmal badu laatu mu ne itam nit mën naa ñëw ci mujjug jamono yàlla wan ko loo xam ne wanu ko woon ñu njëkk ña may ko loo xam ne mayu ko woon ñu njëkk ña ñi nga xam ne rek moom la yàlla joxe yonante bi Muhammad te mujj ñëw ci zahir loo xam ne joxu ko woon yonante ya ko jiitu woon suñ Tuubaa wax na lu mel noonu ca jalbeenu masalik fa rubbama uri fatan muakhara ma ghaba hamman qablahu wa hasura wa qala waxoon sayyidi Abdul Wahhab ash-Sha'rani fi al-Minan qad ajma'a doguna ahlul kashfi ñooñ kashfu ala annahu ci naka lay mbir modi ma ankara weddiwut ahadun kenn shay'an dara akhbarahu lul xibaar na ko bi ci moom ahlul kashfi ñooñ kashfu illa hurima dare bu xañeef ko dalikal amra moomee mbir allazi ma nga xam ne ankarahu weddi na ko walaw balaxa ak doonte jotoon na alxaayata dayo ba fi soluki ci soobu yoonu àgg wala yuxtaa def ko jox dalikal amra moomee mbir xuqoobatan ngir ak bugale laxoo ñeel ko xalaa inkaarihi ci weddeem nga wa takdirihi ak fenloom nga awliya allahi xeej yàlla yi taxala allazina ña nga xam ne hum ñoom ayatuhu ñooy ay tegtalam fil ardi ci suuf wa bihim te ci ñoom yurzaqu la defi wërsëgale annaas nit ñi wa bihim te ci ñoom yom taroona la defi leen tawale wa bihim te ci ñoom yadfa'u lay jiñe allahu yàlla al balaya balaya xan ibadihi walis ay jaamam intaha kalaamu mu ne Cheikh Abdul Wahhab ash-Sha'rani nee na
ñi yàlla may kashfu maanaam mu leen ay secret bañ gis secret dogu nañ ci ne ñi xam secret lu ñu wax boo dëgëree bopp ba weddi ko loolee moom daañu la ko xañ nga xam ne gannaaw bu boo tegu woon ci yoonu yàlla di sonn bañ nangul la it lu ñu la wan ak lu ñu la may secret boobee nga xam ne moom nga dëgëroon bopp ba weddi ko moom du bokk ci lañ lay wan du bokk ci lañ lay may ndax rek mu nekk ab yar ci yow ci weddi ga nga xam ne moom nga weddi woon la nitu yàlla kookee waxoon mbaa la nit yàlla ya waxoon te nit yàlla yooyu nee na ñooy tegtal yàlla ci kaw suuf boo gisee sax yàlla di wërsëgal nit ñi di sotti taw di leen fegal dara ci balaa dafa seet rek gaa yu baax yooyu ne bu doon niti kese yi du woon ñoom yàlla du tawati du defalati kenn aw yiw wa kalaamul a'immati waxi kilifa ya wal akaabiri ak gaañu màgg ña fi taxdiiri ci wattandikuloo minal inkaari ci weddi xalaa awliyaa illaahi ci xeeji yàlla yi taxala wa xaasatihi ak ñaràññiku min xalq yi ci ay mbindeefam ak saru moo gën a bari miñ ay yox saa ci bu deefi jéeme koo takk wa fii ma nekk na ci li nga xam ne atay naa dikkee nanu bi ci moom kifaayatun ak doy li man ñel ka nga xam ne araada namm na allahu yàlla taxalaa kawe na bi ci moom xayran aw yiw mu ne andil naa la ay wax yu baree bari yoo xam ne ay nit yàlla ñoo ko wax di ca laabiire doomi aadama yi ñu moytoo weddi nitu yàlla xanaa di jëm rek nangul nitu yàlla ka mbaa boog ñu mbaandu ci ay mbiram bañ caa diingat bañ caa dugg mooy nag li ma ci andi ci wax takku na waaye mën naa gën a bari ndax wax yi mel noonu daa bari lool yëpp neexut andi waaye li ma andi ku yàlla namm ci moom lu baax daal bu déggee li ma wax mu doy ko sëkk fa xale ko dénk naa la yaa ax yow sama mbokk bil intiqaadi ci rafet pas-pas wa tarkil intiqaadi ak bàyyi gëstu sikk xalal machaayix yi ci sëriñ sa alxaarifiina ña di way xam yàlla wala xulamaa yi ak way xam ña alxaamiliina ña di way jëfe fa xàll niiwaana man taxarraba ku gaaralu ku saflu lil inkaari ñeel weddi ga alayhim ci ñoom boo salimate mu mucc jaxalanaa yàlla na def allahu yàlla taxala min zalikal fariqi nu bokk ci boobee kuréel assaalikiina ñi di way soobu sawa ak tariixi gën jaa jubi yoon wa mu ne saa mbokk maa ngi dellu la dénkaat sëriñ si amub cër ci yàlla ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo maandu jëfi seen xam-xam maa ngi lay dollee dénk nga rafet pas-pas ci ñoom tey moytu di ca diingat kenn mbaa di ca gës waxi kenn ci ñoom bëgg koo toppale néewaan kat ku leen di weddee ka diingat ba noppi mucc li ci ëpp daal ku leen di diingat ci mujj gu ñaaw ak alkane rek lay mujj mu ñaan nag yàlla boole nu ci kuréel boobee nga xam ne dañu rafet njort ci niti yàlla yi di ñaan yàlla mu may leen tawfiq ci barkeb gaa yu baax yooyu ba ñu sóobu ci yoonu mucc ak jàmm ba àgg ak jàmm foofu la alfaslu attaani yem mu tàmbali alfaslu attaalis dogub ñetteel bi te mooy faslu li ab dog la fii dikri baadi karaamaatihi ci tudd lenn ci karaamaam ya radiyallahu anhu wa nafaxanaate yal nan dollee jariñ bi ci moom wa mattaanaate yal nan dollee xéewal bi ci moom ne dogub ñetteel bi ci lay waxtaane
lenn ci karaama yi sëriñ bi boo delloo nag ci téere bi sëriñ Muhammad al Amin Diop taalif te tuddee ko al minahul miskiya fil xawaariqil mbakiya da nga ca fekkaat yeneeni karaama yu bari yàlla xamal waffaqanaa yàlla nanu tawfiqal allahu yàlla taala kawe na wa iyaak ak yow ila turuqi sawaabi jëm ci yooni jub wara saqanaa te mu wërsëgalenu fil axirati ci àlaxira xayra tawaabin gën ci ab yool ann karamaatil awliyaa yi naka karaamay wàllu yi xaqun dëgg la koo xam ne laayo sukk du sikki sàkka fiihaa ca moom bu dellee ci xaqun nag muy fii illal jaahilu ndare aji réer ja almurtaabu ji aji jiixi jaaxa allazi ka nga xam ne lam yu maaris jànkoonte wutëg as sunnata sunna walal kitaaba du caagéen alquran damay njëkk a ñaan yàlla tawfiixalenu teg nu ci yoonu jub te nangul nu ba bu àllaaxira mu wërsëgalenu ngën ji tuyaaba gannaaw ñaan gi nag ma lay wax ne la na la wóor ne kat karaama wàllu yi lu ama am la kenn du ko jeexi jaaxaaka sikki sàkk lu may ku xamul dara ci alquran ak hadis ku xam rek alquran ak hadis moom doon na tabe ne karaama ak wàllu yu lu ama am la qaala Abdul Karim al-Qushayri radiyallahu anhu zuhurul karamaati feeñu xeeti xarbaax yi xalal awliyaa ci wàllu yi jaayisun aji dagan la wa dalilu tegtal ba xalaa jawaas yi ci daganam nga muy àndaxoo naka moom amru mbir la baw xoomun mu di muñ jaadul xuddoo soo sosoom nga fil xaq ni ci xel laa yu addi du àggale xosooluhoo amam nga ilaa rafi aslin jëm ci yëkkati cosaan minal usuli ci cosaan ya fawaajibun kon aji war la wasfuhu ak melalam moom yàlla subhanahu bil qudrati ci attan nga xalaa ijaadihi ci amalam wa ida wajaba te bu saxee kawnuhu nekkam nga maqduran di lu ñu man di lu ñu attan lillahi ñeel yàlla subhanahu fala shay kon di dara yam naxu di tere jawaasa xusuli yi daganuk amam ga boo delloo ci ar risalatu al xushayriyatu di sëñ bi ñu wax Abdul Karim taalif ko wax na ca ne yàlla feeñal karaama ci wàllu yu lu mën a am la ndax dañuy xam ne karaam mooy lu xotti baax te xel nangu na ne lu jombut bu soobee yàlla mu def ko te karaama moom bu ko yàlla defalee wàllu yu itam yàlla feeñal karaama ci wàllu yu du tax mu dàqonteeg benn kenn ci kenn yi lislaam du yàq dara ci pas-pas mooy du yàq dara ci sharia ci genn wet wa zuhurul karamaati feeñu karaama ya xalaamatu siddiqi man mooy màndargam dëggalu ka nga xam ne zaharat feeñ na alayhi ci moom fi ahwaalihi ci ay mbiram fa man lam yakun ku nekkut saadiqan di aji dëggal fa zuhuru misliha feeñu kemam ma alayhi ci moom laa ejoosu du dagan mu ne nag xeetu karaama yii jëmm ju ko yàlla feeñal ca moom tegtal la ci ne jëmm joojee ku dëggu la ci diine jëm nekk te it jëmmi diine jëm nekk diine ju wér-wér la fa yàlla boroom bi koo xam ne moom dëgguwut du mën a am karaama googu wala si la nga xam ne yadullu dana tegtale àllihi ci moom anna taarifal qadimi naka xamlek aji jiitu ja àllihi ci moom subhanahu soreel naa ko lépp yoolu ci moom ak xamalam iyaana nun xatta nu farriqa ba nu teqale
bayna man diggante ka nga xam ne kaana nekk na saadiqan di aji dëggal fi ahwaalihi ci ay mbiram wa bayna man ak diggante ka nga xam ne huwa moom mubtilun aji caaxaan la min tariqil istidlaali ci yoonu tegtalu amrun mbir la mawhumun mu di muñ jaadul ci xel bi ne rek amrun mawhumun fil xaqli mooy laa yuxiluhu alxaqlu xel du ko jombal xel dana ko nangu laa yakkoon du nekk daalika loolee illaa bi ixtisaasil wali dara ci jagook wali wa bi maa ci loo xam ne laa yu jëdu def ko fekk maxal muftari ànd ak aji dóor ja fi daawaahu ca wooteem nga wa daalikal amru moomee mbir nag woo moom alkaraamatu mooy karaama allati ka nga xam ne ashar naa junj nañu ilayha jëm ca moom intaha kalaamu mu ne feeñal gi yàlla feeñal karaama ci waliyu dañ cay takkaloo ba yàlla xamal nu ca kan moo dëggu ca diine ja ak kan moo ca dëgguwut ki nga xam ne moom gis na ci moom mu def mbaa mu wax dara lu xët shariha nu gis léppam rek di shariha xëttu ko ci kenn wet la yàlla feeñal ci moom ci lu xotti baax dañuy jàpp ne loola mooy karaama bu dee ku nekk ci diine waaye taxul nag mu sàmmoonteeg diine te teewul muy feeñ karaama dañuy jàpp ne kon jay la gu ko yàlla jay saytaane ànd ak moom rek bëgg a yàqal nit ñi te jaare ko ca moom bu dee nag ku nekkul ci diine lislaam moom la muy feeñal ci xeeti luy nuru xotti baax kenn du ko tuddee karaama ñu koy tuddee jëfi xiram wala rek ba tey bu nekkee ci diine ji bàyyikoon ci asamaan ñu jàpp ne ba tey rek jay la bu ko yàlla jay saytaane laxasu ca bëgg a fàbbi nit ñi ñu bàyyi lislaam dem ca diine jooje rek wa qaala wax na al ustaazu muxtaaru bunu buuna rahimahullah fi wasilatihi ca wasilatoom ba karaamatul waliyi karaama gu waliyu xaqan nag moom lay gis ci yax yi may gis dama gisul nag la jiitu ñaari way yi ca téere ba mu nekk muy wasila tubb ni buuna man naam nag muy karaamatul waliyi karaama gu waliyu xaqun dëgg la muy xabar waaye nag xaqan daal day gis ci yax yi wa zahara te feeñ na min xaa bokk ci karaama googee kasirun aji bari ka risaalati omara mel ne leetarub omara ba li niilu misra jëm ci dexuk niilug misra googee wastimaaxi saariyata ak déggub saariyata mbaa déglub saariyata dégg ba dégg minhu tukkee ci omar alkalaamu wax ja fil bilaadi ca réew yi an naa iyatee aju sori mu ne ibnu buuna wax na ci wasilatu boobee ne karaama gu waliyu lu ama am la lu wér a wér la te it lu ñu war a gëm la mu ne su ko weddi ndax alxuraan ak hadiis lu ci nekk andi na xeeti karaama yu feeñ ci ay nit yàlla mu ne nag bu dee ci saxaaba yi moom Omar ibn Xattaab yaari karaamaa ngi nii yoo xam ne yu siiwa siiw la ñu bare bari dégg nañ ko te duñu ko nattable boo delloo ci nettali yi ci gàttal dañuy wax ne biñ ubbee misra bokk ci dëkki lislaam yi te Omar toogloo fa Amr ibn As mu nekkal ko fa bañ àggee ci weer wa nga xam ne am na aada ju fa xewoon naka jekk ñu ko daan def te mooy bu ñu àggee ca weer woowee dex googu dexuk niil du nangoo daw lu may dañoo seet ab njegamaar maanaam xale bu jigéen bu rafet bu ràññiku ñu waxtaan ak ay mbokkam ba jubóog ñoom fab nag ndaw soosee sànni ko ci dex gi door a nangoo daw ki Omar yebal foofee mu toog ko fa nag muy Amru As bindu Omar ne ko dex gi day
am na aada ji fi xew joo xam ne mooy lii balaa nangoo daw rek ñu àggee ci weer wi daañu sànni ci moom xale bu jigéen boo xam ne xiig lay doon dañu waxtaan ak ay waajuram bañ juboo ca lañ leen di jox ak lépp daal ñu waajal ko ba mu jekk moom xale bu jigéen bi ci xeet takkaay ak ay yére ba mel na gën a rafet ñu sànni ko ci dex gi door a nangoo daw Omar tontu ko ne ko loolu lislaam du ko nangu lislaam du fekk lu mel noonu ko dindi sànni waaye du ko nangu ne ko yónnee naa la ab lettre boo xam ne ci biir am na aw kayit boo xam ne boo jotee demal ba ca dexuk niil ga nga sànni ko ca nee nañ Omar da caa bind min abdillahi amiril muminin ila niilu misra amma baadu fa in kunta tajri min qibalika fala tajri wa in kaana allahu alwahidu alqahar huwa allazi yujrika fa nasalu llaha alwahida alqahara an yujriyaka Omar da caa bind bataaxal bi mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi yàlla di kilifa jullit ñi te mooy Omar rek jëm ci dexug niil googee ca Misra li ma lay xamal mooy su fekkee ne yaay dawal sa bopp ci sa coobare kon bul daw mukk sakkuwunu nga daw defal noonu nga def rek ne tekk su fekkee nag yàlla min gëm ne lépp moo koy doxal moo lay dawal ngay daw moo lay taxawal ngay taxaw kon yàlla ni ñaan moom mi man lépp mu dawal la nan ko bëggee naka ñu sànni kër woowee ci dex ga daldi baawaan ba yéeme lool noone la aada joojee dakke te xam nga ne buñ ko bàyyi wutoon dana doy waar lool beneen karaam bi ci des ba tey ci Omar la feeñe woon mooy daa am ku tudd Saariya kum yebaloon mu jiite ab xare ñu dem fa ñu wax Faris te léegi mu tudd Iran seetlu nga Madina ak Iran na mu soree Omar di xutba foofu ci Madina ba yàgg mu jekki-jekki di wax naa yaa Saariya aljabal yaa Saariya aljabal yaa Saariya aljabal gannaaw ba Saariya ne ma ngi ko doon dégge fa mu nekkoon ca Iran la muy sori fekk boobu nee na noon yi dañ leen a wër këpp ñoom jullit ñi mel ni daal daanaka xaw nañ leen a gañe waaye nag mu daal di gaaw dégg waxi Omar ji daal di làqu ca doj wa yàlla daal di wëlbati ngañaay la jox ko jullit ñi te mel na ne bu dul ko nag loolu rek fi saasa noon ya dal leen di gañe wa qaala bnu xataa'illah fi lataa'ifil minan tanqasimu dana seddalikoo dana xàjjaloo karaamatul waliyi karaamak waliyu ila qismayn jëm ci ñaari xaaj zahiratin karaama buy aji fes di aji feeñ wa baatinatin ak buy aji nëbbu fal maxsuusatu ba ñu yëg maanaam ba feeñ rek la jublu ci al maxsuusa hiya moom al xawaariqu mooy lu mel ne mooy xotti yi baax allati ya nga xam ne yujriha dana leen dawal allahu yàlla ala yadi saalihiina ci loxal way baax ña min ibaadihi ci ay jaamam ka tayyil ardi ni ki taxañ suuf sa wal mashi ak dox ga alal maay ci ko am ndox wa tayaraani akuk naaw fil hawaa ci jaww ji wa taksiiri tahaami ak baril aw ñam wa sharaabi ak naan wal itiyaani ak dikke bi sama aratin ci meññet fi xëyri ibbaaniha juldul jamonoom wa ijaabati daawatin ak wuyu ak ñaan bi itiyaani matarin ñeel dikkuk taw fi xëyri waqti yi ci ludul waxtoom wax ba al imaamu Shahraani waxee ne
karaama ñaar la gu fës ak gu làqu dane gu fës gi moom yow mën naa xam mooy rek yàlla feeñalal xejjam boobee lu xotti baax loo xam ne lu ñu teg bët la mel ne jekki-jekki yàlla taxañal ko suuf si fu sore sori mu dem ko ci diir bu gàtt gàtt man naa itam yàlla tayul ko jamono ba diir bu gàtt gàtt mu def ca loo xam ne moom daa yus ko def lu may ci diir bu yàgg-yàgg ak lu mel ni yàlla may ab xejjam muy dox ci kawam ndox wala muy naaw ci jaww ji wala muy fekk aw ñam mbaa ak naan mu bari ko bari bañ xam ne lii moom xar baax la wala yàlla may ko mu feeñal meññet moo xam ne jamono jam ko feeñale du waxtum daan ñore daa yus ko am ci yooye jamono wala mu ñaan yàlla taw te gis ñoon ci asamaan si menn màndargam taw asamaan si jekki-jekki daal di sotti taw bu ñu yéem num baree lu lépp moom misaal la ci xeeti karaama yi nga xam ne yu fis lañu wa shartu i'tibaariha shartu xalamam ga wujudul istiqaamati mooy amuk jub ga maanaam sax ci sunna bal li fi nekk laa tusamma de fu ko tudde karaamatan karaama illa maqrunatan ndara mi lu ñu lëkkale bi daalika ci loolee wa hada lii nag ida zaharat mooy ndem feeñ na xalaa yadi saabitil xaqli ci loxol aji sax xel wattam yi si akuk ràññeele waxadd yuzhiruha amaana bi dana ko feeñal allahu yàlla xalaa yadi buhloolin ci loxol ku saxul am xel bi yuzhira ngir mu feeñale bihaa ca moom nisaabahoo nisaabam wa yaxmiya ak ngir mu aare bihaa ca moom minal adaa ci lor janaabahoo wàllam nga fala yushtaratu deful sartu fiihaa ca moom xiina itin ci waxtu woowee wujudul istiqaamati amuk jub ga ndegam nag karaama gi nga xam ne moom day lu fës ñu cay teg bët day loo xam ne saytaane mën na ko jaamu ko xelam mën na ko maanaam lu xotti baax daal mën naa feeñe ci koy jaamu xelam mën naa feeñe ci ku nekk ci jeneen diine ju bokkut ak lislaam kon nag lu ñuy xàmmee lan mooy karaama ak la doonul karaama mooy rek bu fekkee jëmm jooja nit cooy la xelam xamuñu dara sikk ca nit ku sotti daal ci lañ jàpp moom la kooku lay feeñ ci moom ci xeeti lu xotti baax ba ñu ko tudde karaama dañ koy gis mu sax ci sunna bu wér a wér nga xam ne mënu su ko jam ci genn wet ne da caa xotti sunna ku mel ni nga xam ne daal nit cooy la lay feeñ ci moom ci lu xotti baax ba ñu ko tudde karaama day doon ko jub xocc tegu ci yoonu sunna mënu su ko jam ci genn wet ci shariha léppam tegu ci yoonu shariha tegu ci yoonu sunna ni ko yonante bi rëdde kooku lu feeñ ci moom rek ci lu xotti baax ñu jàpp ne karaama la gu ko yàlla terale bu dee nag koo xam ne nekkul nit cooy boo ko dee xool day mel ne ku nitoo diku boo dee xool zahiram day mel ne àndut ak sagoom ba ñenn ñi sax xëy na ñu dëkkale ko ci ak nitoo diku wàll yu mën naa mel noonu yàlla feeñalal ko karaama maanaam lu xottee xotti baax ndax ñu wekk ko waggar ko ba kenn du ko lor ndax lépp ci nit ñi boo melee noonu te amoo lu lay waggare duñu la waggar dañ lay daal di sànjaafu rek kon ci ni mu waxee wàll yu mel noonu
duñ ci sart muy ko matale sax ci sunna baña xëtt sharia benn yoon wala yu mel noonu manam ñu gis ci moom ci zahir mu xëtt sharia ndax dañu woon xëy sax nitu yàlla feeñal ci zahir lu wuteeg sharia te loolee buñ ko seetee ci baatin mu dëppoog sharia dafa mel ni nag sunu jamono ji nga xam ne taxawaluñu attey sharia ba ñu naa ku xët sharia ñu jëflanteeg moom xanaa kon ku ñu gis muy feeñal ay xeeti xar baax te teewul muy xët sharia ku yóbbu rek maandu ci moom bàyyi ko yàlla boroomam jàpp ne yàlla moom xam na jaamam ñëpp te kenn ku ci ne bu ëllëgee dana àtte sa mbir al buh loolu nag boo delloo ci li muy firi ci loxa dana firi ad dahaak ab reexaakoon dana firi as sayyidu al jaamiu li kulli xayrin ab sang boo xam ne ëmb na lépp lu baax wal maanawiyatu karaama ba ko jóg maanaa maanaam karaama ba làqu ca biir rek li jublu ci al maanawiya muy safaanu al mahsuusa hiya moom maa mooy la nga xam ne yamunnu dana xewle bi ci moom allahu yàlla taala ala ibaadihi ci jaamam ña as-saalihiina ña di way baax minal minani ci xeeti xéewal ya al baatinati aji nëbbu kal maarifati ni ki xam nga billahi ci yàlla wal xasiyati ak ragal ga yàlla wa dawaamil muraqabati ak saxoo fugloonte yàlla war rusooxi aku sax fil yaqiini ci ak wóolu wal quwwati ak kattan wa tamkiini aku dëgëral wa tawakkuli aku wakkirlu xalallahi ci yàlla ila xayri dalika jëm ci lu dul loolee wa haadihi bil karaama xinda ahlillahi fa ñooñ yàlla afdalu moo gën minal ula ca bu jëkk ba wa ajallu te moo gën a màgg mu ne xeetu karaama bi nga xam ne day làqu du yomb a xam mooy rek ni yàllay maye ñenn ci ay jaamam ñu xam ko moom yàlla mbaa boog yàlla neexuta am waaye bu may leenub cër daal ci ñu amuk xàmmee ci mbirum yàlla seen boroom mbaa yàlla may leen ñu ragal ko moom yàlla ragal goo xam ne day tegu ci kaw màggal ak wegeel mbaa li ñuy wax al yaqiin mbaa at tawakkul mbaa lu mel ni muraqabatullah wala kàttanug biir goo xam ne day jéggi dayo ak dëgër ci wàllu yàlla dëgër goo xam ne mboolem xeet li ñuy wax maqaamaatul yaqin yooyu daal nga xam ne ay étape la yu nit yàlla yu jéggi ba àgg ci maqaam ba ci mujj muy almahabatu lu ci nekk rek yàlla mën na cee may ab jaamam loo xam ne da ko koo jagleel muy karaama nga xam ne àgg ca fam ci àgg dana jafe kon lépp luy taxa àgg ci yàlla mbaa àgg ci moom am ci moom cër bu rëy rëy yàlla mën na koo baaxe ñenn ci ay jaamam su boobaa nag dañ koy tudde al karaamatu al maanawiyatu karaama goo xam ne mën naa bañ a fés xëy na ña xam googu wàll rek ñoo koy xam ne lii karaama la waaye nit yi kese yi moom mën nañ koo bañ a xam karaama googu nag nee na ci dëgg-dëgg moom la nit yàlla yi jàppe dëgg-dëggi karaama karaama gee nga weesu moom muy lu fés xotti baax ñu cee teg bët ñoom amaluñ ko solo ñu ëpp ci ñoom sax bala ñu ko feeñal dañuy dem a dem ba mënta ñàkk rek mbaa la tax ñu di ko feeñal
dellu ci wàllu ngërëmali yàlla de du dellu ci seen bakkan mbaa daray àdduna mbaa lu ko nuru ba Sëriñ Tuubaa waxoon ca dénkaane ba ne karaamatul wali an laa yaasiya fi waahirin wa baatinin in hosiya karaamak wali daal mooy baña mooy yàlla ci genn wet du ci biir du ci bitti te sax ci topp ko ne yàlla bëgg ku ko na toppe ci biir ak ci bitti loolu nee na mooy karaama ga gën a rëy gu yàlla yi defal xejjam ba mu taamul boppam wa ida tafahamta ndéem amee nga dégg fii zalika ci loolee faalam na nga xam ne ann karamaati hada cheikhi naka karaama yi bi ne sëriñ raxaahu yàlla na ko dolli sàmm allahu yàlla aksaru ñu gën a bari min an tuxsa ci bu deefi leen takk bil kitaabati ci bind aw tustaqsa wala deefi jéem a jot seen dayo waxad ajaada rafetal na alqaa'ilu aji wax ja wa man lii anakan mooma ñeel bi xasril baxri ci takk géej ga wal baxru te mbir moom géej ga zaaxirun aji fuur la fuur wa man lii anakan mooma ñeel bi ixsaa'il xasaa ci lim jàmbraay ya muy doj ya wal kawaaki bi ak biddiw ya mu ne nag ndegam wax naa lan mooy karaama ak lu ci aju ba mu leer la li ma ci dolli mooy na la wóor ne kat sëñ bii moom muy sëñ Bamba ay karaamaam dañoo bari lool mëne su ko wax ba mu jeex mëne su ko bind ba mu jeex daa mel ni daal ne la waaja waxoon ne waaw géej mi ni mu toll ana kan moo mën a takk bariwaayu ndoxam mi ak yaatuwaayam bi mbaa la mu ëmb ci biiram ba tey mu ne fu may jële ku ma mën a wàññil mboolem xeeti doj yi mbaa ana fu may jële ku mën a wàññi mboolem xeeti biddiw yi maanaam xeeti jàmbaraayu doj yu sew yooyu mbaa biddiw yi lu ci nekk rek yàlla ma ko sàkk moo xam lim banam tolluwaay mel na ni mbindeef moom lot na ci xam limu doj yàlla sàkk mi ay xeeti jàmbaraay mbaa limu biddiw yi ni ko waxee ci bayit woo wane ne lii mu tudd mëne su ko wàññi daa bëgg a misaaloo ci waxi kooku ne karaamay sëriñ bi it noonu la mel mëne su ko wàññi mëne su ko takk ci genn wet moo xam da ngay wax rek moo xam da ngay bind waxaa yëgal ne ana man adkuru danaa tudd lakk ñeel la ba'daha leen seen li àndal murida ngir naka taalibe ba min ma bokk na ci la nga xam ne yu xaw yi dana dëgëral i'tiqaadahu pasteefam fii cheikhihi ci sëriñam hifzul karamaati wattu karaama ya mel ne mokkal karaama ya allati ya nga xam ne man na xewle na allahu yàlla alayhi ci moom sëriñ ba bihaa ci ñoom karaama yooyee wa husnul i'tiqaadi te rafetu pasteef ba bi cheikh yi ca sëriñ ba huwa moom awwalu baabin mooy aji jëkki bunt yatawassalu ba dara jotalikoo bi ci moom almuridu taalibe ba bi ci moom ilal maqaamaati jëm ca maqaama ya al aaliyati ya di way kawe mu ne nag maa ngi nii nag bëgg laa waxal lenn ci karaamay sëriñ bi ndax ab taalibe kat xam karaamay ab sëriñam mbaa xam boog lenn ci karaamay ab sëriñam dana tax pastifam ci sëriñam gën a yokku te daa mel ne rafet pas-pas ci sab sëriñ fu ab taalibe àgg rek ci xeeti maqaama ak xeeti daraja ci rafet pas-pas boobu rek ci ab sëriñam lay soqi koo lu jëkk daal ci lu ab taalibe di amee ay maqaama ak daraja yu kawe kawe mooy rek rafet pas-pas ci ab sëriñam min a'zami
karamati hada cheikh yi bokk na ci gën jaare yi karama yi bile sëriñ nafaxana yàlla na doole jëriñ allahu yàlla bi ci moom wa anfaiha ak gën jaajar ñi seen wa afdaliha ci gën ca ñoom mi annahu naka moom laa yafxalu du def amran menn mbir illa bi idni rasulillahi dara ci ndigalal yonante yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa yaraahu tam koy gis xiyaanan ci ak jàkkaarloo wa yatakallamu tam waxante ma hu ànd ak moom yaqazatan ci ak yeewu wa mushafahatan ak ci gémmiñ ak gémmiñ laa manaaman du ci ay nelaw wa hada te lii min afdalil karamaati mi ngi bokk ci gën ji karama yi wa ajalliha ak gën jaa màgg seen qadran ci daraja ne karama bi nga xam ne moom laay njëkk a tudd te bokk na ci karama yi gën a rëy ci karama yi sëriñ bi mooy yàlla may ko muy gis yonante bi mbaa nga ne du tàggu yonante bi nga xam ne day àgg ci balaa jëf dara te ca am ndigalul yonante bi nga xam ne du jekki-jekki jëf dara te amu ca ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du nekk lu muy gént mbaa lu muy séen fële mbaa lu dox digganteem ak moom day jàkkaarloog moom jëmmoonteeg moom di waxanteeg moom yonante bi di wax muy wax loolu bokk na ci karaamay sëriñ bi te bokk ci karaama yi gën a rëy jawaasu ru'yati nabi daganuk gisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yow wala yunkiru du weddi ru'yatan nabi gisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yow wala mukalamatahu du ci ak yow waxanteeg moom mushafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ illa ghabiyun dara aji réer dahaba kook demee na allahu yàlla bi nuuri basiratihi ci leeruk gis-gisu xolam wataaxa te mu gëlëm fii tiixil xusraani ci ngëlëmtel perte wal xawaayati akuk réer wala bew naxawadu dana nu muslu billahi ci yàlla min naxwi dalika ci lu nuroog loolu li talabbusihi ngiruk làmboom bil maxaasi ci ay moy wa xaflatihi akuk sàgganam an taatillahi walis topp yàlla taxala wasalaati ak julli ala rasulihi ci yonanteem bi alayhi salaatu wassalaam dalaa bëgg a leeral ne la gis yonante bi kat bul defee ne daa jomb daa mënta am lu mën a am la te waxul gisu gént gis ko ci jëmmi boppam ci jàkkaarloo ak sax wax ak moom muy wax ngay wax ci jëmmi bopp ak sa jëmmi bopp loolu la ne lu mën a am la koo gis mu di ko wedd rek day ku réer koo xam ne ak càgganteem daa ëpp ay moyam ëpp yàlla jëppi ko nag tax mu defe ne lu mu xamut kenn xamu ko lu mu gisut kenn gisu ko lu mu mënta am kenn mënu koo am xam ne moom daal amatul leeruk xol mu ngiro nag teg jëxam rek ku mel noonu mooy jàpp ne gis yonante bi mënta am wa man koo xam ne haada lii wasfuhu moo di aw meloom faqad du tabia kon kasteef na wala tàmpeef na alayhi ci moom bitaabail xusraani ci kaaseb perte wa dalla te mu réer fii am yaa ci manding daañu wax ardun xamya ida kaanat majhulatan laa yuhtada fiha laa yumayisu du ràññeele baynama diggante la nga xam ne yadurruhu dana ko lor wa maag la nga xamee ne yan fa waxoo dana ko jëriñ
wa shaytaanu te seytaane aaxidun aji jàpp la bi zimaamihi ca nosam ba yaquuduhu dana ko mat ila turuqil maatibi jëm ci yooni alkande wal xidlaani aku jecci waxad qaddam naa jiitaloon nanu ne anna min adarril jinaayaati naka bokk na ci gën jaalori tooñaangee al inkaara weddi al kummali ca way mat ña al waarisiina ña di way donn fadlal ambiyaay ngënee li yonante alayhim yàlla doole nekk ci ñoom assalaatu wassalaam fa inna awliyaa allahi naka xejj yàlla ya wa xiiratahoo ak ay tànneefam min xalqi ci ay mbindeefam maasaaloo musuñoo deñ yaraw na di gis annabiya yonante ba sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ci ak yeewu wa yatakallamoona te ñuy waxante maaxu ànd ak moom mushafahatan ci gémmiñ ak gémmiñ mu ne nag ku mel ñi nga xam day weddi ne waaju baax mën naa gis yonante bi dëgg-dëgg ci njéeméer ku koy weddi xamal ne dafa yàqu ba yàlla kaste xolam mu àgg ci mënta xàmmeeti la koy jariñ ak la koy lor seytaane nag féetiwoo ko di ko womat rekk jëme ko ci yooni alkandeeg gecci